ngeen jëf CAS di Cheikh Agibou Soumaré mooy kaa bi yéenekaay yi xëy di ka Vox Populi di ñuy xibaar ci xëtam mu njëkk ne premier ministre du Sénégal ba woon di Cheikh Agibou Soumaré woolu nañu ko tey jii ci suba ca yoon waa sûreté urbaine ñoo ko convoqué tey ci 10 heures Le Témoin nañu laaj yi mu doon laaj président Macky Sall ci ndax dafa mayoon Marine Le Pen xaalis bu toll ci juróom-ñetti milliards waxam joojee moo tax ñu woolu ko ndax dañoo jàpp ne ay kàddu la yu mën a gàkkal deru njiitu réew mi Libération nañu procureur bi moo sant waa sûreté urbaine ñu woolu Cheikh Agibou Soumaré auditionné ko ci bataaxal bu mu fi bindoon ak laaj yamu ca sampoon moom procureur bi di Abdou Karim Diop Libération nee nañu moo ne enquêteurs yi nañu ko woowal Cheikh Agibou Soumaré déglu ko lu mu leen wax ñu wax ko Libération dañu wax ne fa mbiri nar a mujj mi ngi dépendre ci li Cheikh Agibou Soumaré di tontu policiers yi Le Quotidien nañu xaal yamu doon upp moo mujj ci ay loxom ci ay laaji boppam ca la war a tontu tey ji Tribune nañu déferment mi ngi xeeñ ndax fi ñu tollu tembe ñaar rekk a taxaw benn moo di mu setal ab deram taqal deru Macky Sall baa mu setal deru Macky Sall taqal ab deram Birahim Seck bu Forum Civil di ñuy wax ci xët mu njëkku la Tribune ne Cheikh Agibou Soumaré lu ñu ko def baa ñu wax ko tooñ ko deful dara lu dul samp ab laaj Khalifa Ababacar Sall feelu ko ci xët mu njëkk Vox Populi di xam le ne li ñuy jéem ci Cheikh Agibou Soumaré muy bëgg ko noppiloo bëgg a tëj gémmiñam loolee du yoon wi état bi jël mu di yóbbu nit ñi police ak di leen tëj L'Observateur ni mu ko gisee ci xëtamu njëkk moo di aw doxin wu ànd ak risque keneen ko gisee noonu yéenekaay bi nee nañu mooy docteur Alassane Ndao dip enseignant chercheur ci université Gaston Berger bu Ndar moom docteur Ndao li mu jàpp moo di li nguur gi di fexe moo di xupp nit ñi ba du ñu may wax te doxin la woo xam ne luñ ci gën di sori muy gën di delloo gannaaw démocratie bi ci réew mi di gën di fital nit ñi ngir ñu révolté wu ak di radicalisé wu professeur Iba Barry Camara xamal waa L'Observateur ne Cheikh Agibou Soumaré ab lettre ouverte la bind samp ci ay laaj te ay laaj kese kenn mënu cee toppee kenn diffamation la ñu koy toppee am leneen lu ci mën di am enquête dina kay moom li mu gis moo di Macky Sall mi ngi ci tànki Cheikh Agibou Soumaré Source A bind ne gàtt sa fa la gaañu toll ak Cheikh Agibou Soumaré Thierno Alassane Sall mi joxe xalaatam ci coow li mi ngi wax ci xët mu njëkk Le Quotidien ci jamono moom Cheikh Agibou Soumaré ci la ay maliti xaalis tàmbalee génn réew mi ku ñu gëj a gis gëj koo dégg xëy nañu ko gis ci xët mu njëkk Direct News mu di Maître Nafissatou Diop mi ngi leeral ci journal bi li waral tekkam ji ci politique bi wax na xalaatam ci coowal troisième mandat bu Macky Sall bi ñu jaabaajo ngi ci réew mi wax na li mu xalaat ci réew mi Maître Nafissatou Diop nee na ci politique léeg-léeg noppi maye patt ji dafay gën wax ji bëgg a liggéey bu baax ak bëgg a liggéey lu baax mënuta ànd ak politique bu bari candidature Macky Sall 2024 Maître Nafissatou Diop nee na bu ko Macky Sall bëggul sax askanu Sénégal ñoo ko ciy obligé te dara tënkul Macky Sall ngir mu doon candidat ci élection présidentielle 2024 yi ndax am na ci droit te bu boobaa ñaareelu quinquennat lay doon ci moom mu ne opposition bi bañ mu doon candidat dañoo xam xel ne mënuñoo gagné Macky Sall ci élection moo tax ñuy tëbaka dal naan waru cee bokk fa mu bokk ci wàllu politique di ca Kaolack mi ngi xam ne ci Direct News ne la fa woon na léegi dafa am beneenub leadership bu bees bu fa judd ka ko fay incarné mu ne mooy maire bu Ndiaffate honorable député Aïssatou Ndiaye am Ndiaye ko wax xel dem ci njëg yi ci marché bi Soleil national di ñu xamal ne président national ba ñuy def démb ndajem conseil des ministres sàkku na ci gouvernement bi ñu def seen kéemtalaay kàttan ba jaaykat yi di jaayee njëg yi ñu leen sant fexeet ba dara bañ a manqué ci marché bi ndax dañoo jëm ci weeru koor te it ñoo ngi ci carême googee mbokki quartier yi nekk anki dina kay mi ngi ñuy wax taxawaay bu am solo bu conseil départemental bu Tambacounda taxawoo mbokki quartier yi yéenekaay bi nañu ñetti paroisse ca dëkk ba président conseil départementalu dëkk ba Mamadou Kassé jàppale na leen ci carême bi boole ci kit enveloppe bu mu jébbal abbé Florent ngir gunge leen ko ci journée mondiale de la jeunesse yi war a am ca département bu Goudiri te lu ko jiitu noo net la ñu taxawoon ci xew-xewu diine bay am ci Médina Gounass mu di daaka ba ñi ñuy tàggate deewuñu nañu koy dundee moom la L'Observateur xëy di dund ak ñun ubbil yéenekaay bi ay témoignage yu yéeme te daw yaram la ci am ca témoignage yi bokk na ci bopp Aïssatou Ndiaye mi leen wax ne ay mbokkam dañoo daje doon ko jooy jàpp ne deena te booba fekk na mi ngi dund L'Observateur dem ci ba ni ñu ñettali histoire benn pa bu ñu jàppoon ne dafa faatu ba yóbboon ko ca margo ba doon ko sang yéenekaay bi nañu ba mu tisoolee ca la ñuy soog a xam ne ki ñu bëggoon a sang suuli faatuwul